mën a poursuivre ñenn ñi ci yoon parce que yooyu ay dossier la rek yooyu yot disons le pouvoir législatif ñoom ñu lijjanti ko soxloo jaar ci assemblée nationale pour peut-être yenn yi donc il est temps que ñu mën a concentrer wu ci urgence sociale yi mën a concentrer wu ci les urgences du pays dans tous les secteurs parce que foofu la ama mi ngi métti wàññi nag coow yi wàññi accusation yi wàññi allégation yi et dem justement à l'essentiel. Voilà alors Thierno ñu gis ne durant campagne bi lu nekk xew na fi ñu bëri yaakaaroon ne peut-être war nañu ginnaaw nguur gi fi nekk coowal Cheikh Oumar Diagne te gis nga Touba ndam li nga xam ne am nañu ko fa coowal borom ñaari turi criminalisation de l'homosexualité bokk na ci li nga xam ne opposition bi def si accroché woon ngir battre si campagne n'empêche loolu yëpp ci ay discours terewul électorat bi penché wu ci côté waa Pastef. non xam nga ko wax dëgg sax discours boobu dafa jafe woon dëgg. man am na benn moment sax ma koy reprocher opposition bi comme ni ngay waxee sax affaire homosexualité bi. je crois que Bougane Gueye Dany moom moo ko njëkk a yëkkati ci campagne bi. rappelé leen ko wala yaa koy fàttali baax. moo ko njëkk a soulevé waaw. voilà après en tout cas waa Sàmm Sa Kàddu Barthélémy Dias sam rebondir ci. mais pour man loolu balaa ñuy jëm ci campagne bi sax. parce que pour man opposition bi seen communication dafa am ñaan da nga koy def en amont balaa ngay dugg ci campagne booy dugg ci campagne rek da ngay xam yow lan mooy solo su wax si xam nga ñoom. xamoon nañu ne point boobu mën na daaneel Macky Sall wala Benno Bokk Yaakaar 2022. moo tax très tôt dañoo préparé terrain bi am na benn télé de la place émission yu bëri lañ fa def di wax ci affaire homosexualité def nañ marche maanaam def conditionnement psychologique peuple sénégalais ba bis bu ñu ñëw di leen wax criminalisation homosexualité rek mu dugg ci seen bopp. noonu la ñu def avant législative 2022. ba bi ñu koy wax ñu bëri dañ ko gëm xam nga mais fii tamit opposition bi dafa waroon très tôt bi fi mélange woo ñëwee rek. ak yeneen góor jigéen ñoom ñiy défendre ay góor jigéen di jaabante fii nii Dakar lañ waroon jël teel ko def cœur de message bu ko defee ñu continuer ko mais je crois que communication bi timide na foofu affaire transhumance bi ni ñu ko doon décrier dëgg-dëgg décrier wuñu ko mais grosso modo xam nga dafa am ci communication lu ñu naan métacommunication mooy environnement bi nga xam ne ci ngay communiquer dafa am ñaan cadre de référence Mambay am na foo xam ne booy wax duñu la dégg parce que fii itam ku wax débat bi dafa toogul ba tey itam Sénégal parce que encore une fois xam nga ñi nguur gu ñu fal la bon am na ñoo xam ne ils sont choqués boo leen di wax sax ci Diomaye ak Sonko dañuy xaw a choqué duñu gaaw comprendre li ngay wax nii yow di nga ko xam yow. mais ñoom xamal lu ñu bëggoon. parce que am nañ benn aspiration au changement boo xam ne dafa forte na Macky Sall dem ñi nañ ñëw léegi li leen di wax sax ci sikkiñ yi ak yooyu duñu ko gaaw a dégg xam nga il faut les comprendre loolu il faut du temps. parce que man tamit xeebuma résultat yi nga xam ne opposition bi am na ko xeebuma ko de. parce que lii nii màccum ndimbala Mambay. résultat yi n'a pas démérité. voilà màccum ndimbala am na dimb am na noo koy màccee mu neex noo koy màccee mu naqadi. am na wàll boo xam ne bii ñoom dañoo perte encore une fois nga jógee 2.400.000 voix. taux de participation bu romb 60%. nga dem ba ñaan ndax am nga 50%. loolu lajji la seen côté. du noonu. et vous avez recours à des armes non conventionnelles. li ñu naan à vaincre sans péril on triomphe sans gloire. ñoom ils doivent avoir le triomphe modeste. parce que victoire bi li ñu ko jëndee dafa bëri. victoire bi li ñu ko jëndee commencé xuuxal gars yi ci ay audit boo xuuxalee waa APR ci ay audit ñu bëri si xam ne jubuñu mais dañuy daw laaxatu ji wala. ah c'est clair. léegi foofu ñu leen fay xaar. wala li ñu doon wax ñoom waxuma avant élection yi mais ci 10 ans Mame Boye Diao Ousmane Sonko taxaw na fii ci Casamance tudd ko ci ay affaire terrain mais loolu dafa war a leer on ne peut pas faire passer ça par perte et profit Mambay xam nga Mambay dans cette situation ku nekk ak li la ci ñor Mambay xam nga politicien souvent lu ko ñor mooy intérêt politique am xam nga citoyen lu ko ñor mooy njëgu ceeb bi njëgu diwlin bi ak ndax am na emploi. job ak coob moo ko ñor. ni ñu koy waxee. yow journaliste bi nag xam nga lu la war a ñor mooy information. la bonne information. yéen ñun seen TV des médias ak ñun ñuy toog nii yëpp xam nga bi ko Macky Sall yore di def ay ñaawteef dañ koy dénoncer. dañ nañ ci lu ne. troisième mandat lépp dañ ko critiquer xam nga ba mu jeex. waaw parce que ñun changé wuñu. léegi nag nit ñi mere nañ Macky Sall mere boo xam ne li ñu téye nii dañ ciy ngoy. yow loolu ñoom seen kii la quoi ñoom seen yoon la yow du sa yoon journaliste bi. xam nga dafa am kii Albert Londres un maître en journalisme que Pierre Simon connaît très bien. yaa ngi dégg mu ne notre rôle n'est pas d'être pour ou contre. il est de porter la plume dans la plaie. mooy yow waxal dëgg bi rek. dëgg bi rek yenn saa yi nga wax ko duñu la comprendre xool Sidy Lamine Niass bi Macky Sall di doog a falu. pourtant ñëpp dañ koy yóbbu kër yaa ma di tax. waaye Sidy mii lu tax muy critiquer Macky Sall lii. mais ab seet kay bu ñëwee ci koñ Mambay foog ñu xaxal ko ndax mu fas jom. wala buñ ko xaxalul du fas jom dafay naagu. léegi mooy ñun liggéey bi ñuy def nii. parce que li ñuy def nii dafay tax ñu fas jom xam nga bu ñu toogee fii di alerter ci violence. man yaakaar naa ne le président Bassirou Diomaye Faye jël na ci matuwaay yi war.
mais bu ñu ko critiqué wul toon xam nga kenn du xam ne fii nii am na benn danger boo xam ne daf ñuy gete donc ñun loolu sentinelle la ñuy def loolu mooy suñu liggéey quoi moi je crois que yooyu ñun duñ koy topp la moo tax Sénégal yi def lii loolu ñu def noonu xam nga lan la dañoo am aspiration au changement gis nga le peuple américain dafay fal Donald Trump 2016 mu perte ñëpp mais comment ça la supposée plus grande démocratie au monde di fal Donald Trump mais même peuple boobu moo koy wàccewaat quelques années après. c'est vrai après peuple boobu moo koy falaat. moo koy yëkkatiwaat. voilà très bien. voilà xam nga politique renu ñaam bi la kenn xamul fu muy teggee. noonu kese la ku nekk na nga def yow la xam nga la mooy ñun bu ñu toogee fii la mooy doon suñu jite. mooy li ñuy wax bu ñu kër mën a vaar. et pourtant ñoom ñi ñuy vaar lañ topp xam nga da lay jaaxal. mais Ousmane Sonko mën nga toog nii jël sa baaraam di lim ba téeméer lépp ay vaar la. et pourtant kooku ñuy vaar la ñu topp c'est parce que seen état d'esprit moo toll foofu. merewul nañ Macky Sall mere goo xam ne ni ñoom pour ñoom nu mu demee rek baax na mais nag bu ñu demee ba ci biir nag léegi xam nga lu ñu laaj ñu jox leen ko. léegi nag peuple bi nag dafay commencer am exigence léegi c'est une pression supplémentaire qui s'abat sur Ousmane Sonko nga xam ne moom léegi dootuñu ko mayte dara. loolu dinañ ci revenir pression bi nga xam ne wala défi bi nga xam ne mu ngi koy xaar ñu jéem ko mesurer xool ni mu toll mais également côté.